Salam alaikum guys, dal leen ak jàmm Suite 221 Dakar tey duñ analyse benn mais ñaari vidéo de cambriolage vidéo yi nag ñaari endroit différent date différente la waaye mën nañ say jàng lu bare bari comme sàcc yi anam li ñuy procédé ba dugg seen biir kër benn bi waa ji nu muy duggee si biir kër gi xaw na yéeme tuuti mooy xew vers les coups de 5 heures à 6 heures du matin waa ji nag jaaru si buntu kër gi waaye moom ci balcon bi la jaar te lu ko na yéeme si mbir mi moo di daa am oto bu gaare si buntu kër gi foofa la yéeg pour mën a am accès si balcon bi ba au final dugg na si biir kër gi mais li gën a intéressant si mbir mi après lañ koy gis si vidéo bi moo di buntu kër gi dafa leer naan te it am na lampe à détecteur de mouvement mais terewul waa ji mooy continuer di vaquer à ses occupations sans pour autant loolu inquiété ko si beneen vidéo bi waa ji ak cambriolage la def benn boutique buy def multi service moom nag jot naa dugg si biir ba vide kees bi anam nu mu def nëpp caméra bi fene na ko mën dem seetaani ñaari vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu et like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem comme niñ ko gisandoo wee men wi yéeme na trop waa ji après plusieurs tentatives mu fexe naa dugg ci biir kër yi anam bi mu duggee nag moo di dafa jar balcon bi comme ni nit li gisee en image mais li ñu gën a interpellé si mbir mi moo di xooleen oto bi fu mu gaare oto bi dafay jox accès direct Mickey su fekkee ne dafa yéeg si biir pour gis balcon bi pour mën a mucc si liim yi dee leen xool bu baax ni ngeen di gaaree seen oto seen buntu kër te seen buntu balcon wala seen i fenêtre dee leen vérifier à chaque fois ce qui ngeen di tëddee ndax vérifié nañ ko parce que gars yi léegi mi la plupart noonu la ñuy def pour mën a dugg seen kër donc dee leen bàyyi xel seen balcon yu bëri nag ñoo koy sàggane mais loolu erreur monumentale beneen mesure bu ngeen mën a mettre en place mu di ngeen am quartier ou bien benn comité de vigilance boo xamante ne day organiser aussi biir coin bi amaana sax comité bi mën na am benn groupe WhatsApp boo xamante ne lépp loo xamante ne ñu gis ne c'est suspect mën nañ ko fa signaler loolu noonu dafay di permettre ngeen mën a prévenir genre de situation yi nii bi si topp aussi suñu xoolee cas bi nii gis nañ ne am na lampe à détecteur de mouvement mais gis nañ ni intensité am ko dese naa je pense que su amoon lampe bu gën a leer waa ji du am sañ-sañi dem di def ay allées venues yu mel nii parce que bu boobaa limeel bi rek mën na koo tiital ba tax na du ñemee def bu mbëgg a def nañu dem seetaani beneen vidéo bi comme ni nga ko waxee sànq ak cambriolage benn boutique waaye jot naa dugg si biir ba jëf xaalis ko pare ñoo ngi image yi nañ dem xool ko te ñëwaat pour mun si def jàngat
comme ko gisandoo wee mel wi nag doon na waa trop ci vidéo bi nii waa ji pour mu dugg ci place bi nag dafa dagg lii di kànnaay te la plupart des cas gars yi ñu dagg kànnaay clé de bus la ñuy utiliser wala cisaille loolu moo leen di jombale liggéey pour ñu mën a am accès seen place pour mën a prévenir ci genre situation yooyu noonu fexe leen ay installer ay système de cadrage yoo xamante ne dafay protéger cadenas bi ba nit su bëggee jël clé de bus wala cisaille pour dagg cadenas bi si mën a am accès beneen bi si topp aussi mu di gis nañ ne lumière bi des na leer si buntu bi su amoon lumière bu gën a intense waa ji du am sañ-sañ sàcc aussi à chaque fois dañ leen koy rappeler dee leen éviter di bàyyi xaalis seen biir place day baax ngeen am benn coffre-fort boo xam ne dañ koo ancré si sol bi maanaam dañ koo tabax si suuf même su fekkee ne gars bi ñoo bëgg jël xaalis bi dina jafe si ñoom lool vidéo bi nag il est arrivé à centaines mais j'espère que jàng ngeen ci bu baax a baax noonu leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce ñooy waate ba beneen suñ beneen jàngat sur 221 Dakar